ndaanaan yaa ngi ñëw ñu ngi jël benn ñu fekkaat fi beneen ndaanaan boo xamante ni TikTok xàmmee ngeen ko min ngeen kanam yi mais des fois tur bi mooy xaw a naqaree wax lëx-lëx waa lëx-lëx ci loo nekk. sant sëñ Tuubaa ak sant samay ñaari waajur di ñaan réew mi jàmm di ñaan saa bopp jàmm di ñaanal ñëw fii jàmm waaw. mais dafa mel ni yow da nga xiif wala da ngaa gëm. reer naa dama suur. nga ni reer nga. dama suur ñaata kii nga reeree tey. benn dong laa lekk nag dama suur baas bi nag maa ngi xool ba am na xéwal waaye gisu ko ma fi dara lu ma fa gis faxataatu ko màcc samay baaram dem Touba ji loolu daal lay xaar fi mu ne woon. waaw lëx-lëx yow dafa mel ni da ngaa transhumé fan yi. ci kan. dafa mel ni da ngaa bàyyi xaas dem si Cheikh Ahmed Cissé. xaas de war na suñ Tuubaa Mbàkke adduna du neex ba ma bokk. ndax ba muy metti moom la woon moom. waaw bàyyi xaas daal bis boo ko déggee. mooy lëx gaañoon. inna lillahi daal dégg nga ko saraxu benn fan. ñu war maa dugal suuf. waaye bu dul loolu mu xaas jàppale du ma ko ba ci adduna. ndaw néew bu diis waaye dañoo gis ni da nga nekk ak Cheikh Ahmed Cissé. te xaas ak Cheikh Ahmed Cissé demeewul noonu. lu xaas ak Cheikh Ahmed Cissé te ami link Ahmed Cissé di xaritu xaas. dañoo am link xanaa yaa leen linké. ñoom ñaar dañuy déggante téléphone. xaas am na numéro Ahmed Cissé Ahmed Cissé am na numéro xaas. nga ne dañuy ban problème la mais déggante bi ngay déggante ak Cheikh Ahmed Cissé xaas gis ci bopp. Ahmed Cissé barki dem man maa ngi moom ñu ngi déggante mu xaas te ba am xaas ne ma man Ahmed Cissé la bëgg a invité ndog ma woo xaas ne ko Ahmed Cissé da nga ko wax da nga koy invité ndog mu ne ma waaw maa ngi koy waaj ma tax Ahmed Cissé boobu bi ma ko wax Ahmed Cissé ngi dégg koo amal moom problème doo ko invité ndog xala waaw. léegi yow TikTok bi nga nekk ci nit ñi xàmmee la ngay def say vidéo di retaan loo nit ñi. idée boobu naka la dikkee. doon jaay samay mbari wen dong nag. say mbari wen. luy mbari wen. soutien fii. doon ko amoo loo jaay loolu soutien. kenn ku ne la yàlla dogal am ñoo xam ne tàngal la ni jaay ñii màdd la ni jaay ñii daqaar kenn ku ne la yàlla dogale. man yàlla ma natt na si mbari wen laa jaay. lu tax nga tuddee ko mbari wen. ay wen la di te mbar la rek ndax da ko ciy këpp rek. du leneen mais man wen di nga si choisir moo ma jaaxal. ay wen lay denc di dencul leneen. lu tax nga choisir ay wen lay denc di. bu doon silib laay jaay dama naa leen silib laay jaay silib mooy lan dencukaayu lem man noonu laa ko tuddee. lem jaayu mooy silib si tee laay jaay ma ne mara wen lax man dama koy xool rek ay ree jàpp ma yow léegi bi ngeen commencé def loolu après nga am idée wu dem si TikTok bi. waaw dama am sama benn xarit jamono fi ma ko doon jaay maa ngi naan lëx-lëxi leen samay bagage salfaañi leen sama yëf seeni loxo sama biir bagage def leen ma ndànk bu leen ma gaañ am naa maa nga bu ko jeexal papaye doomu li moo kuy doogu jur léegi woon ak kuy ñuux léegi sama benn xarit ne ma lii boo ko dugalee TikTok mën na jàll ma ko ci mbaq muy jàll di ko ci mbaq di ko ci mbaq baag ci fii rek noonu rek la demee ba bàyyoo mbaq ji rek samay bët baaxut moo nga may xool la camara rek ba bàyyoo mbaq ji non du ma ko ba maa ngi mbaq rek di mbaq rek d'accord sa diggante ak Cheikh Béthio wax di jël xaw ma lu ma la ci wax day fen waaye doomam daal xam naa leen muy Seydina Thioune moo ma tax ma ñëw déplacé Dakar ñëw Cheikh Béthio nag jamono ba muy dund Allah jëlax ñëw ci TikTok xamut kenn saa baay dong laa xamut ak samay mbokk yàlla dogale ma dugg TikTok nag ci laa xamante Seydina Thioune ba yàlla dogal ma ñëw fii la si 17 avril gi tey waaye jàppale daal bu mas a am bu ren bee ko daal lu tax bii laa fekke nit ki la nga fekk nga mën a nettali bi ma fekkee moo ci daax ya ma fekkee wut nag ñëw ko ndax fekke moom yaa ngi woor waaw lu ma dal ñaata bés nga dog mu xaraam dooguma man góor laa di du ma jigéen di gisu may réegal gis ma dara mais dégg naa da ngay woor gàlle man damay woor original du ma lekk du ma naan waaw kañ nga gëj a woor gàlle loolu fàttali ma ko naa jamonoy daara ja ba ma daa yalwaan daal danaa sàcc di lekk yooyu moom musuñu laa jàpp non kenn musuma jàpp ndax dama jël suuf si def ko fii sama tuñu mu weex bu ko defee bu ñëwee jàpp lekk mu fekk dama lekk ba suuf waaw waaye wax dëgg yàlla moom kenn musuma see jàpp lan ngay wax sa soppe yi xanaa di la ñaanal jàmm te ñaanal sama bopp jàmm di ñaanal réew mi jàmm ndax jàmm mooy lépp kenn ku lu bëgg na jara daw ba dee ngi ndax fukki yi la bañ te defuñu fi lu tax ñu war noo bëgg kon nag ñi leen di ñaanal jàmm yàlla guddal seeni fan te wéral seeni jër yàlla musuñu seytaane musu bak bala lépp lu ragal daal yàlla buñ ko gis te yàlla buñu gàtt fan lii laa leen di ñaanal jërëjëf la jërëjëf thank you very much jërëjëf yaa ngeen jëf